dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñu ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo. léegi fii ma toog nii rek dama seetaan benn vidéo boo xam ne maa ngi koy wan léegi Serigne Mountakha Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Mourtada nga xam ne fii ma toog léegi fi la toogoon war naa ko ba mu ko doon xool muy Madiambal Diagne di wax ne moom dafa te wax jooju maanaam wax yu yaatu la yoo xam ne président Macky Sall ci boppam da koy def Moussa Fall mi jiite gendarmerie da koy def Antoine Diome mi jiite police ak ministre de l'intérieur bi da koy def ak ñi topp ci ñoom itam ak seeni waxkat yëpp dañ koy def mooy daanaka di doyadal kilifa diine yi ak di leen wàññi ak di leen dëkkal ci kër yuñ dëkkut te loolu lépp nekk ay problème politique. bu ma ko waxee nag loolu nekkul wax ju ma wax di ko sànni waaye ay argument la àndal ndax Madiambal Diagne bu waxee ne sëñ Bass Abdou Khadir bi élection 2019 jàllee ne ko waa Ousmane Sonko da jël na 3e ñu ne waaw mu ne ko bu mbooloom yokkee de bu fa élection amaatee dina falu te bu faloo façon bu diine bi mu yor defe naa ne sax kii yor dana dugal vidéo bi ngeen déglu ko façon bu diine bi mu yor muy diine yi salafiste ak diine bi Touba yor enrancé wu Touba kon bu toogee catastrophe dana am te Touba lay njëkk a massacré. dama fàttali ci livre bi tamit waxtaan wax élection yi jàllee daf maa woo di ma war naa ñu waxtaan ci réew mi élection 2019 ma xëy dem seeti ko waxtaan ma ne ko daal ak lu mën di xew li nga xam ne mooy ñëw war nañ cee bàyyi xel mu ne ma lan ma ne ko Ousmane Sonko moo nekk 3e ci élection yi xaw ma élection yéen di ñëw dooleem dina yokk am dina wàññeeku waaye looy tiit ci moom waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom ndax kat pexe bu jubee Touba lay njëkk a saxal lii xew Touba di façon diine bi Touba am nañ ko mooy ñu àndal ñu mooy salafiste yi ma ne ko loolu war na cee bàyyi xel ni ma li nga wax ni kat moom sëñ Madiambal wala du moom rek laa ci waxal wax naa ci yeneen kilifa yi nga xam ne ci Touba lañu nekk jege xalifa di waxtaan defe naa ni sama diggante ak ñoom ku ne xam na ko leen may jort ak may ragal loolu nag nekk wax bu ñaaw ndax li tax mu ñaaw mooy te nekk ay fen tamit lay jëkk a wax ndax ñun xam nañ sëñ Bass Abdou Khadir bu baax muy suñu sëriñ di suñu dëkkandoo waaye di suñu mbokk xam nañ ko xam nañ tolluwaayam ci diine jàpp nañ ne diine jooy salafiste ak ju dul salafiste ak diine ju arrangé Touba ak ju arrangé wut Touba bu ci Cheikh Bass doon wax dana ci wax ak keneen ku dul Madiambal ndax Madiambal moom amut xam-xamu diine kon donc sëñ Bass moom mënut a wàccee boppam bay dem ci Madiambal di diisoog moom ci diine Touba ak luy arrangé diine Touba ndax Madiambal lim jàng sax xamu ko muy ay greffier yeeg mbirum justice la jàng xamu ko bañ dàq ko ca mu ñëw di liggéey ci lu mu xamut kon jaabar naa ne sëñ Bass moom bu wàccee boppam bay dem ci Madiambal naan ko diine Touba ak diine Touba waaye loolu dafa am lu ci ñàng lu garaaw loo xam ne dafa mat a leeral moo tax sax mënuma cee xaar dara ndax man sax dama nekk ci faju wéragumu te wax moom boo xasee ba tàmbali daanaka dootoo ko mën a dagg moo tax waaye xam nga bu fekkee da nga ne 2019 Sonko dafa bokk ci ay élection ñu toog tuuti 2019 ñu teg ci ñaari at ñu ne Sonko dafa violé day mel ne kon yaag sëñ Bass yéen a waxtaan pour ñu giñ Sonko viol ndax moom lam doon wax lépp feeñal na ne moom kon tey viol yeeg Adji Sarr ak nangam yëpp mooy daa jël 3e ci élection yi ñu bëgg koo freiné ba du jël paie kon day mel ne dafa waxtaan combine
te nag sëriñ ci boppam dafa duggut ci combine bokkut ci combine te bu doon wax lu jëm ci diine wala lu jëm ci réew mi Madiambal du naw leen dam ciy wax ak moom ndax defe naa ne koo xam ne sëñ Tuubaa sa maam sëñ Abdou Khadir jur la sëñ Tuubaa jur ko nga yor parolu yoonu murit defe naa ne boo amee koy waxal ci réew mi président Macky Sall mooy sam nawle booy waxal waaye Madiambal moom du dara ci dëkk bi lu dul yorub journalam bu xëyee di xas ay gor te xas yëpp Touba la ko tàmbalee wax na fekk Alaaji Baara wax joo xam ne la mu ko wax ñëpp dégg nañ ko ba mu dem Touba tuubi wax na fi Serigne Saliou lu tax mu dem tuubi wax fi keneen ak keneen lu tax mu dem tuubi bi Sonko feeñee ba tiital ko la ragal bàyyi waa Touba di leen xas waaye moom Sonko te dox digganteem ak xas Touba kon ñun Sonko bu doon menace bi mu doon mooy fekk na ko mel ne Madiambal daan xas sëñ Touba te xasatu ko ndax Sonko yem na ci xas Sonko léegi bàyyi xas waa Touba ak njabootu sëñ Touba gi kon moom bu ñu ko tuddee menace moom muy menace ndax moom sëñ Saliou wooyu sëriñam la waxoon ndax ab taawam sëñ Saliou la ko tuddee la ko defit mooy soxnaam daa tëdd ci hôpital ba di am doom mu déparé fii digg bëccëg dem ci sëñ Saliou ñaanloo ko sëñ Saliou ñaanal ko mu dellu si ndaw sa am doom te kenn te jàmm am ca mu tudde ko ne mooy sëriñam génn na ca bu yàgg ndax kenn xamul njabootuk sëñ Saliou Madiambal kenn du gis mu jëm Touba kenn du wax mu jëm fa te buy fay wax dafa wax lu baax kon bu fekkee dafay politique dem ba am ay problème politique am na ko resté te assumé ko te bàyyi Touba moom ak sëñ Bass Abdou Khadir maa ko wax li mu wax ma laa sëñ Bass du nawleem du xaritam sëñ Bass du journaliste defuti interview yi fenal koo xam ne nag wóor na la wóoral yàlla du dem ci télé bi naan la waxoo dëgg ak waxewuma la ko nii ak waxewuma léegi wax naa la ko loolu dafa yomb. bul fàtte abonné ci chaîne bi da nga activer cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot da nga aimé vidéo bi like leen vidéo bi.